La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. bàyyi la directement nga yóbbaale question bi lan mooy mbégte ziar bi ak lan moo waral kii waay. alhamdulilahi rabil alamin sant nañ bu baax sang bi nga xamante ne ci keppaaram la ñu déggee woote bii nga xam ne mooy woote Cheikh Moussa waaye ci doxamit lañ gisee doxu Cheikh Moussa waaye ci xamamit la ñu leerale bërëb bii nga xam ne tey fi lan teew tey muy daaru Kër Mor Khourédia waaye nag loo gis lu nekk dafa am dalil yàlla nag wax na ci alxuraan ne ku sant dees na la dolli ndax ku nu defal ba nga yëg ni defal nan la war ngaa sant ki la defal wax dëgg yàlla ndax daf ni man lam yashkuru naasa la yashkurullah ku santul nit du sant yàlla ndax mboolem wàccuwaay yàlla daf ko takk ci barab bi nga xam ne moom mooy barabu doomi aadama barabu nit mboolem wàccuwaay bu dee nit yóbbu nañ ko ci yàlla ba mu yëg ko ba mu màndi ca lay war ma li kóllëre gi mooy mu delloo buum ca booy ba te kóllëre nit du ko am mukk fii ak delloowul njukkal ci keppaaram ak digganteem ak boroomam kon nag lii nga xamante ne tey moom la ñu woote ci daaru Kër Mor Khourédia Cheikh Moussa woote ko ci jamono mu jaaree ci ay magu daara ba agsi nekk na loo xam ne waa àdduna war nañ koo yëg waa àdduna wërngal képp war nañ koo yëg waaye lim def ngir bépp doomi aadama kenn ku ñuy ne waroon naa mën a ñëw saytu lii ngir amee ko lijjanti lii ngir amee ko ndax yàlla de moom la ñuy wax te yàlla kenn ku ci ne bi nga ñëwee ci kaw suuf fàtte moom nga manqué nit nag bu fekkee ne li mu manqué am na fuñ ko digee war naa def kéemtalaay kàttanam ngir lijjanti liñ ko digg ca bërëb bañ ko digee te bërëb bii bërëb bu muccukaay la ni ko Touba defee woon na ko Makka ak Madina defee woon na ko Njaasaan defee woon na ko bépp réew ci lislaam pays lislaam yi niñ ko defee woon noonu la bërëb bii mel ci ñoom ndax li tax ñooñu dañoo jotoon dëgg rek dëggal ko ba àdduna yëpp gis ko waaye nag jaaraama suñu sang moom mi nga xam ne lu jiin njaaga moom mooy njaag ci ñun waaw wax day leer ndax li tax ñun dégg nañ Cheikh Moussa waaye ci moom lañ ko dégg waaye bi ñuy gis Cheikh Moussa it ci moom lañ ko gisee ndax kon moom mooy suñu bunt moom moo ñu wan Cheikh Moussa moom moo ñu joxoñ Cheikh Moussa kon ku gore la ndax man lim nu xamal moom lim nu xamal ku la ko xamal moom nga yoo topp bu ko neexoon bañ laa wan kim doon waaye ngor ak gore moo tax mu joxoñ ñu Cheikh Moussa kon nag bu ñu joxoñee Cheikh Moussa ba noppi wan nu ne nu fii kat ngeen di liggéeyee fii ngeen di sante ngir ñu dolli leen waaye nag moom lañ àndal di ko santale Cheikh Moussa ci bis bi waaye moom nag fu mu nu wanoon nag foofu la ñu dem waaye ndokk ba mu nu wanee daaru kon nag day wane kóllëreem ak li nga xam ne moom mooy tolluwaayam ak niveau bi mu am ci compréhension ci ëttu yàlla kon ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw sant gu amul àpp kon nag lépp cant gi du lu ñuy lekk indi ko fii di ko lekk ka naan déedéet waaye ruu yoo xam ne bëgg nañ ci seen borom yëg nañ yàlla di ko wane ci seen jëf ci seen dund ci seen taxawaay di sant ngir am nañ dund kon dund googu yi moom mooy dolleeku gi dund googu nga xamante ne mu ngi yëngu ci ku nekk kon nag kontaan nañ bu baax sëñ Modou ñu it ci lu màgg lii nga def ndax képp koo xam ne mu ngi jottali ay kàddu rôle yonent la am ndax alxuraan dafa hadiis dafa wax ne xayrukum man ta'allama alxuraan wala moo ki gën ci yéen mooy ki xam ba noppi di xam le kon bu fekkee ne yaa ngi xamal waa àdduna
lii nga xam ne mooy njëriñ ci bés yii wala ci barab yii wala ci tolluwaay yii kon rôle yonent nga am ndax média dafa nekk loo xam ne nit ñi dañoo xamul ne jàngalekaay bi gën a gaaw moom la wanekaay bi gën a gaaw moom la tàllalekaay bi gën a gaaw moom la ndax kenn ku ci nekk temps xat na kenn ku ci ne la muy yor bunt ba muy jànge ca la nekk bunt ba muy xoolee information ca la nekk bunt bu ne ci la feeñ kon dëppoo nga ak jamono ci xamal jaam ñi dëppoo nga ak jamono ci leeral nit ñi li ñu manqué kon nag yàlla na télévision bi bokk ci télévision yi nga xam ne ëllëg fépp fu télévision àgg rek moom dana àgg fu ko faw xa loolu nag yaa ngi liggéey lu mel noonu. waaw alhamdulilah wax nga laaj woo xam ne mbir mu amul coow du dox dañ ne ku boot bu kii xaj baw la waaw nit nag li nga xam ne àdduna moom la soxla di ko lijjanti loola feeñu ko bës feeñu ko barab feeñu ko ci benn bërëb boo xam ne foogu ko fa mais balaa kookoo nangu wala bu nangoo ba noppi it dana lijjanti loola est-ce que moom la am déet te loola bu amee coow dañ faaw mu judd nag non mënuñoo bañ coow ndax bépp nitu lislaam bu lii laaloon coow tàbbi na fa coow nañ ko suba coow nañ ko ngoon coow nañ ko guddi coow nañ ko bëccëg li tàmbalee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ci xaadimul xadim jaar ci Cheikh Moussa ñëw ba ci ñun ndegam ñi jëf waa dégg nañ kàddu yi waaw nitu yàlla dafay xam jamono waaye day xam ban médicament lay jël pour jàngale ci waa jamono nan la leen di faje ngir seen ruu yi mën a mucc kon fekk na nit ñi julli nekk ci ñoom loo xam ne boo leen bëggee leeralal yàlla buñ la nee buñ bëggee lay seenug jullit rek dañ naan maa ngi julli buñ bëggee lay mbooleem tolluwaay buñ bëggee lay àgg ci yàlla wala xam yàlla ci julli lañ koy tënk te bu tàqalewutoon loolu duñ xam ne am na lu ne fa walla moo tax mu ni tàqale naa julli du jaamu yàlla wala islam ak sharia tàqale naa leen islam du sharia sharia du islam waaye nag ñoom ñaar danañ leen boole ndax l'islam buñ mas a jàngale ci kaw suuf utal nañ ko sharia waaye sharia ba nag moom mooy li nga xamante ne moom mooy mbalaan ma dox diggante dëgg jooju ak jaam ñi nga xamante ne ñoom lañ koy tàllal léegi nag mbalaan moomu nag moo nëbboon jaam ñi xam-xamu yàlla moo tax il fallait mu ne leen julli du jaamu yàlla ndax la tax tawhid a tax ndax nit daana julli te du am tawhid nit daana woor te du am tawhid nit daana natt asaka te du am tawhid waaw ndax li tax tawhid beneen maqaama la daraja la boo xam ne képp koo xam ne yeggu fa rek munoo gën a jaamu yàlla lu yàlla nangu waaw munoo goo jaamu yàlla lu yàlla nangu moo tax alxuraan da cay indi lay bu wér te leer yaa ahlal kitaab ta'aalaw ila kalimatin sawaa'un baynana wa baynakum an na'budallaha wa la nushrika bihi shay'an loolu nag bu ñu ko déggee dañuy xam ne yonent yàlla Muhammad moo woo ñi ñuy tuddee ahlal kitaab ne leen ñëw leen ci benn baat boo xam ne xam nga lu ca alxuraan wax yi alxuraan ay wax de ñëw leen ci benn baat boo xam ne ci la ñuy jaamoo yàlla kon waxul ne ñëw leen ci jëf ju ñuy jëf ngir jaamoo ko yàlla waaye benn baat boo xam ne ci la ñuy jaamoo yàlla te baat boobu mooy baatu laa ilaaha illallaah te laa ilaaha illallaah la Cheikh Moussa wax ne mooy jaamu yàlla kon alxuraan dëggal na ko alxuraan wéral na kàddoom gi julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla nat aska du jaamu yàlla waaye laa ilaaha illallaah ak fa nga xamante ne fa lañ koy jëriñoo muy leeram ga foofu la ñuy amee jaamu yàlla waaw te duñ ko bokkaale foofu lañ mën a bañ a bokkaale yàlla te tawhiid foofu lañ koy amee. waaw maanaam tey bërki démb lu mel noonu dafa jàngale lu bari bi ñuy séentu weer wi kenn ku ci ne jël nga sa initiative bu bopp ne da ngay xool weer wi waaye mën ngaa xool te doo gis waaye danoo jekki diir benn waay ne
ma nga nee pourtant ñun ñëpp ñu ngi doon xool waaye gisuñu waaye moom mi gis moo nañu ma nga nee xoolal sama loxo bi ñuy xool loxom bi muy orienté dañu orienté ba ñu ma nga nee kon lim ñun ñëpp ñu ngi doon xool fi muy xool waaye moom rek a gisoon nag waaye liñ doon xool it mu ngi fi waaye liñ doon jéem a xool te mu ngi fi te ñun gisuñu ko moom mi am gis gi moom moo ñu ci mën a jël gis googu wàll ñu ko ngir ñu mën koo gis mu gindi ñu ci voilà dégg nga ko loolu nag moom neex naa jàngale tubaab dafa jàngale loolu ci lu gàtt jamono bi yëpp yaa ngi gis ngelaw li waaye nag microbe gisoo ko te ngelaw laa ngi fees del ak microbe waaye boo bëggee gis microbe nag da ngay dem fan koy gisee fa nga xamante ne fa la gisu ga feeñee ñu wane la ko foofu noonu waaw boo fa gisee nag di nga gis gi dina tàbbi ci yow ba nga seede ni am na waaye boo ko gisagut nag ci sa bët yi bopp yi niñ la ko waxee noonu nga koy jàppee waaw yàlla nag bari yaa na koo xam ne jàng na ko ci déggin jàng na ko ci ay déggin rek waaye di dégg yàlla ba ngay màggat kañ nga koy gis waaw. ak saa ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw kon asalaamaaleykum waaw ma jox sama góor gi mu tàggatoo rek moom waaw góor gi Sarr bisimilah. macha allah ku baax yow dafa mel ne matale nga daaru bu yëpp ndax liñ fi indi woon wax nga ko. ndeysaan macha allah loolu rek ñu fi indi woon yeesluwaat jaajuwaat loolu rek kese la woon ndax ku fi ñëw fàttaliku nga ku fi ñëw delluwaat nga ca ndaw ku fi ñëw delluwaat nga ca leer ya fa ñu jóge woon loolu donc la ñuy fi nampatal moo tax ñu ñëw di ko fi dabu si du dëgg kon nag sant nañ bu baax gërëm nañu sant nañ leen gërëm nañ leen waaw di ñaan yàlla ñu teewaat ko ay déwéni déwén ay ati at te at mu ñëw gën a kawe at mii xéwal gi yaatu na waaye xéwal gi dañ ko faa baax ndax ñam mi ñu soxla mooy ñam ruu te loolu lañ fa fekk ci loolu la ñu dunde moo tax laaluñu ko waaye daaru lu muy yaatu nit ñi li ñuy bëri xottu kese du fi ñëw képp ku fi ñëw am nga lu ne ci yow am nga lu ñu def ci yow kon nag loolu su yaatoo lépp dina baax yaa rab. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin tahirin al-ghurril mayamin ñoo ngi leen di fay noyo ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi di ci jiital suñu sang Cheikh Souleymane Niane di ko ci ndokkeel bu baax ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ay cërëm alhamdulillah ñoo ngi gërëm loo yàlla bu baax ci bisub tey bi nga xamante ni bisub sant yàlla la bisub delloo njukkal la bisub faslante kóllëre ngir jëmmi yàlla muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ndax sababu ziyaare bi du dara lu muy taalibe yi ñoo ànd sàkk ko ci moom waaye it mu nangul leen ko bam leen ko nangulee it bàyyiwut leen ko waaye ànd na ko ñoom ba ni ko fi yàlla di jëlee zahir loolee nag moo fi nekk ba léegi mooy at mu jot taalibe dana ñëw won ke ne ko yow yaa ñu génne ci lëndëm yóbbu ñu ci leer yaa ñu jëlee ci bokkaale yàlla yóbbu ñu ci tawxiid te loolu kenn amul fayam déedéet duñ mën dara lu muy delloo la njukkal duñ mën dara lu muy sant la duñ mën dara lu muy ne la jërëjëf defal nga ñu loo xam ne suñuy waajur sax mën a luñ ko kon cosaani bis gi loolu rek la. ak saa am na solo bu mel ni dañuy ñëw ci jamono ji nit ñi naan yàlla yi coow li bëri na nan ngeen di dundee coow li. yàlla suñ ko waxee waxuguñ la benn jaam
waxaguñ la benn kuréel yàlla rek lañ la wax yàlla nag suñ la ko waxee mboolem yonentu yi dugg nañ ci biir yàlla mboolem saxaaba yi dugg nañ ci biir yàlla mboolem feeñu waaye yàlla yi dugg nañ ci biir yàlla yàlla de ñooñ yàlla ñi dañ koy dundee mooy mbégte rek lañ ci am amuñ ci jaaxale amuñ ci njàqare amuñ ci tiitaange lu muy ñii ñooy doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax arabbaani yoone kenn ku ne dégg na ko ci alquran te arabbaani yoone yi mooy ñooñ yàlla ñi ñooñ yàlla nag ña ci jiitu ñooy tudd yàlla te di ko wéetal ñun gisuñu ko kon mbiram yàlla moom mbégte lañ ci am contentement lañ ci am yokkute lañ ci am yëg-yëg lañ ci am dund lañ ci am te loolu rek la yàlla gërëm naa ne ma mel ne laaj bi sax tontuwaat na boppam julli du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla loolu de Cheikh Moussa Cissé moo ko wax waaye nag boobu dafa am lu muy faxas ngir am lu mu bëgg a saxal booba malaan mi muur xaqiqa malaan moom la doon muri muy julli woor malaan moom lañ jël sànge ko xaqiqa moom la ñëwoon pour muri ngir feeñal mbootu yàlla feeñal leeru yàlla muy tawxidul ilahiya mu ne nit yàlla wax na ne si hadisul qudsi na taarifuni qabla an taxbudun fa in lam taarifuni fa kayfa taxbudun xam-xam mooy njiit bépp jëf waaye di jëf te jiitalul xam-xam ci yàqu rek lay mucc yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mboolem jëf yëpp ci xam-xam rek lañ leen di atte Cheikh Moussa dafa bëggoon a saxal xam-xam ci xoluk jaam ñi bëgg a yee jaam ñi won leen ne leen al ilmu huwa al imam xam-xam mooy njiit waaye ban xam-xam ci xam-xam yi muy maarifatu billah xam-xam boobu rek la soxla woon pour jaamu yàlla yëpp xam ko laataa ñuy julli laataa ñuy woor laataa ñuy génne asaka laataa ñuy dem makkatal mukarrama du dara lu muy maarifa te loolu mboolem yonent bu mos a woote ci kaw suuf yitteem duutoon dara lu muy fexe ba jaam ñi denc ak réer mën a jaamu seen borom bépp jëf ju amul tawxiid mu ne dafa mel ni jëmm ju amul ruux waaw loolu la bañ a lool jaamu yàlla yi mooy ñuy jëf fekk seen jëf yi habaa an mansuuran la amulul benn njëriñ loolu rek la doon bañal jaamu yàlla yi moo tax mu ñëw saxal xam-xam ban xam-xam mooy tawxiidul ilaahi loolu rek la ci jublu woon ñaareel ba mooy yàlla lay wane wax na dëgg yàlla lay wane sax su ko waxee dafa mel ne yàlla dafa nëbb waaye fekk déedéet moo tax aari ba mu ne ñëpp a ngi koy gis la ñuy gis moom lañ xamut la moo ne yàlla lay wane dafa mel ni dafa nëbb te fekk yàlla nëbbuut yàlla aji feeñ la waaye ñoo ngi gis waaye la ñu gis loolu lañ xamut moo tax mu ñëw ne kaay leen ma yóbbu leen ci yàlla ku dem ci yàlla nag ba yegg ci yàlla war ngaa yëg ne yegg nga ci yàlla te lay mandargaal ne yegg nga ci yàlla mooy gis googu mooy wane ne yegg nga te boo xasee yegg ba gis rek alhamdulilah yëg yàlla ak dund ko rek moo ci topp kon loolu moom yàlla moo ne may zahir nangu nañ baatin weddi zahir yàlla may zahir de da nga naan man li may gis moom laa xamut loolu rek moo fi nekk xam ak ñàkk xam rek mooy attim bi Cheikh Moussa nag xam-xam la ñu indil mooy xam-xam bi la fiy jëlee saxal yàlla kese waaw di sant di gërëm ci bis bu tedd bi nga xamante ni bisub delloo njukkal la bisub sant yàlla la bisub dolleeku la bisub xam-xam la bisub leer la bisub tawxiid la ndax lenn rek lañ fiy dégg suba ba léegi muy laa ilaha illallah amul leneen lañ fiy dégg tudd yàlla ak waxtaanee ko rek te loolu mooy yàlla ak yonentu léegi nag ku ko yàlla tawfiixal ci sa jamono dëgg-dëgg jox na la dollar bi gën a rëy ci dollar yi mooy tawxiidul ilaahiya tax mu ne soo ëllëgee ba xiif ba dënnoo ku yoru dollar bi sa xiif du faju dollar bi nag mooy laa ilaha illallah kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax di ndokkeel ñëpp ñaan yàlla saxal ñu ci tawxiid
yàlla saxal ñu ci tawhid ci daraja Cheikh Souleymane Niane di leen ndokkeel di leen ñaanal yéen it fi ngeen bëgg a yegg yàlla yeggale leen fa wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. maaleykum Diène d'abord ma laa may tàmbali ma damay sant yàlla bu baax a baax jëli ci yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu sëriñ Cheikh Souleymane Niane ñu koy wax sang Niane di sant tamit sëriñam Cheikh Moussa Cissé ak sëriñu Cheikh Moussa Cissé Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon soo déggee ma waxee noonu rek da lay daal di woon ne que ñun dañoo bokk ci ñoñu Muhammadu Rasulillahi waaye calawloo ci Cheikh Ahmadou Bamba mu jaare ko ci sang Niane ak ci nga xam ne mooy Cheikh Moussa Cissé bés bi nag ñu jële ko ci suñu sëriñ muy bés boo xam ne sëriñam ñu ko doon wax Cheikh Moussa Cissé di njame borom daaru bésam la boo xam ne ci la jote woon boppam ca yàlla bés boobu nag mu taxawal ko muy bés bu mag boo xam ne da ci sant yàlla jaamu yàlla wéetal yàlla mu woote ko ay taalibeem yi nga xam ne moo leen yaral boppam ñëw di jëmmal bés boobu ci loolu la ki nga xam ne mooy suñu sang di Cheikh Souleymane Niane di màggale bés boobu nga xam ne sang Niane ku ko xam léppam Cheikh Moussa Cissé la mosul am dara mosul wut dara lu dul li nga xam ne ci liggéey sang Cheikh Moussa Cissé la donc looloo tax ba tey jii fii nga xam ne mooy daaru su ootee moom dafay ñëw comme nag ci moom la ñu jokk moom mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg loolu nag suñ ko waxee li ñu mu jëflante ak ñun moo tax loolu moo tax tey ji ñu teew fi ngir ànd ak suñu sëriñ ànd ak suñu cheikh màggal bésub sëriñam di bés bi nga xam ne moom lañ jaglal Cheikh Moussa Cissé te muy ay cheikham yëpp di fi teew kon loolu moo waral suñu teew tey soo ma laajee nag ban yëg-yëg nga ci am man la yëg-yëg bu màgg bu ëpp dayo ndax lépp loo xam ne ci yàlla la lépp loo xam ne dafay màggal yàlla lépp loo xam ne dafay oote yàlla loolu képp koo xam ne dañ koy oote boole la ca munoo am dara lu dul gën saa sant yàlla kon yëg-yëg la boo xam ne ñun xamuñu am na fu mu tàmbale waaye xamuñu fu mu yem. ndax dañu nekkoon ay ndaw yàlla xiir ñu ci boppam ñu àndoon ci tamit ak benn wasila ñu jokk woon ci moom mu jox ñu baatu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullahi te loolu nag nekkul loo xam ne lu bees la ci diine loolu dafa nekk sunna ba pare nekk aqiqa sunna ndax ku jàng alquran da nga fekk ne suñu borom ne di wax ak yonent bi ne ko wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhiya ilayhi annahu laa ilaha illallah kon baatu laa ilaha illallah yàlla moo ko njëkk a jox ay yonentam li jëlee ci yoon ci yàlla aadama ba ci yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam baat boobu tamit ci la góor yàlla yëpp oote woon képp koo xam ne góor yàlla nga rek ci kaw suuf moom nga oote xaadimu rasul moom la oote woon ba tax maam Cheikh Rafal ñoo fekk si ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom la oote
Maam Limaamu moom la oote Baay Ñas moom la oote kon baat boobu dafa nekk loo xamante ne moo jëmal lislaam ndax soo waxee lislaam ne laa ilaaha illallaah ñu ne kalimatul xaq kalimatul imaan baatu dëgg baatu imaan kalimatul islaam mooy baatu diine kon bëri na loo xamante ne tey jii moom la ñuy dakkantele laa ilaaha illallaah kon laa ilaaha illallaah biñ ko jotee ci ki nga xam ne moo nekkoon suñu sëriñ ñu ñëw di ko doxal njagañaaw boobu yaakaar naa ne njagañaaw amul woon ku ko fay woote ci li fës ñun ko daan defe mu amoon nag gàllankoor yu bëri ndax daanaka xatoon nañ fa lool xatoon nañ fa tamit xëy na looy def te nit ñi xamuñu ko di nga ca xeebu waaye nag ñu ànd seeg ay ndaw di ko fa oote ba yàlla def mu commencé di tas waaye te diggante bi kañu àndaloon yàlla def diggante boobu dañ ñu ne nag comme dañu àndoon ak moom te lañu bëggoon ci moom amuñu ko ñu daal di delluwaat ci ki nga xam ne moo nekk ndeyu mbill gi muy Cheikh Souleymane Niane di sang ñaan ñu ànd ak moom mu tetteñu mu dëgëral ñu ci yoonu yàlla mu dëgëral ñu ci baatu laa ilaaha illallaah ñu nekkaat ca si suñu bopp nekkaat ca ba bés yi passé mu ñëw njagañaaw daal di ñu feddalil baat boobu nga xam ne ñu ngi ko daan fa woote donc mu nekkoon lu rëy ci ñun mu nekkoon loo xam ne bés bu màgg la woon ba mu fa ñëwee tamit waxtaan ñu fasaaxa ba wax dëgg yàlla ñu bëri ñoo xam ne xëy na xawoon na lënt seen xel ak seen xol mu gën a leer seen bopp kon njagañaaw daal fu mu nekk nii mën naa wax ne ñu ngi ci yeneen base yoo xam ne ci wàllu oote bi ci laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullaahi kon daal ñu ngi wéyal yoon bi ñu ngi wéyal oote bi ñu ngi fay saxalaat baatu laa ilaaha illallaah te alhamdulilah xale yaa ngi commencé ñëw xale yaa ngi commencé dégg te comme ni ñuy waxee rek ñun naxuñu kenn wutuñoo jëriñoo kenn ndax su fekkoon ay naxaate mu ngi ci ñun tey jii defe naa ni niñ ci mel duñ ci ko ci mel su fekkoon ne ay naxaate mu ngi ci kon tey jii ñun ñooy njëkk a sanku waaye sankuwuñu ñu ngi seen xel te dañoo bëgg képp koo xam ne doomu njagañaaw nga ñëw fekk suñu ci lii ngir li nga xamante ne mooy yàq-yàqu àdduna mën faa jóge ndax sànq sama naataango Cheikh Bamba ñi mu ngi koy wax su fekkoon ne tey jii xëy na ci dëkk yi nekk dañ fa ñëw ubbi baar wala ubbi fa loo xamante ne day yàq xale yi yaakaar naa loolu moo waroon nekk loo xam ne nit ñi war nañ ci taxaw ne lii du fi amee mais loo xam ne da ngay xëcc nit ñi pour ñu jub pour ñu baax pour ñu jaamu yàlla dama yaakaar képp koo xam ne responsable nga rek war nga cee mën a xar sa tànku tubéy ngir loolu mën a taxaw. di la ñaanal yàlla na yàlla gën a yokk sa doole yàlla na yàlla may la matériel bu mat boo xam ne di nga mën a fësal lii man li may woo mbokk yëpp di mbokk njagañaaw mbokk tund njagañaaw mbokk àdduna yëpp ñu jublu ci li nga xam ne moom la yàlla yu wax ndax yàlla dafa ne ci alquran wa ma xalaqtal jinn wal ins illa li yaxbuduni sàkkuma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma kon nit lépp lu mu def ci àdduna te du jaamu yàlla perte na lépp lu mu def ci àdduna te du wéetal yàlla perte na kon damay ñaan képp koo xam ne doomu aadama nga képp koo xam ne yàlla bind nga nekk ci kaw suuf nga delluwaat sa xel xam ne jaamu yàlla rek mooy mën a jëriñ nit fii nag ñu nekk nii mooy daaru soo xoolee mbedd yeeg fépp fu nit mën a nekk rek tant nga pour lii nga xam ne mooy baatu laa ilaaha illallaah mu gën a fës fii ñu nekk nag nekkul ci kër ndax kër yëpp fees mbedd yëpp fees
da ngay xool foo xam ne rek di nga fa mën a nekk nga nekk fa. fii ma nekk nii dalu Cheikh Bamba Ñing la ma ñëwoon ziar si ko jaar ci moom yàlla def ngeen fekk ñu fi comme ni ngeen di def rek pour Cheikh yëpp ngeen boole ñu si ñi ñuy interview kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla nañ ko def ak déwén incha allahu rabi. alhamdulilah rabbil alamin rek di sant yàlla bu wër waaye di sant sama sang bi di Serigne Saliou Fall di ko ñaanal yàlla jàmm la ba tax na lépp lu mu soxla rek saahir wa baatin yàlla suñu borom bi matali ko waaw di am mbégte bu yaatu ci yàlla waaw parce que dañoo ñëwoon rek siyaare rek delloo Mame Moussa Cissé njukkal bu wër waaw boo tax na yoon islam bu mu yeesal nii rek waaw boo tax na yoon islam bu mu yeesal nii mu tabbal ko suñu loxo sang bi di Cheikh Saliou Fall waaw di si sant yàlla parce que ginnaaw bi ñu sant yàlla Serigne Saliou moo jël xam-xam bi bu yegg ci yàlla bi mu tabbi ko si ñun ba tax na fépp fu ñu dem rek ak kazalika dañuy xàmmee ne ñii de ay jullit piir lañ kon ñu koy sant rek di ko ñaanal yàlla mu yàgg fii te wér akasa rek di naan rek waaw yoon bi daal kii ko ñamul daal moo ko xamul waaye ñun ñu nga xamante di daanaka moom jaral nañ si lu ne ngëneel moo fa nekk nag bu wér ngëneel mooy fa ne kon kenn ku ne man la képp yàlla sàkk rek soo xamee ni njëriñ am na fi de li nga war a def mooy nga takk sa lakasaay rek tabbi foofu noonu lu laajte ngëneel bi fan la ne war a ne man la nit ki moom fan la war a ne am ngërëmande yàlla bi boo tax na ñu jox ko ngërëmande bi te ngërëmande bi lépp fu mu war a tab nekk ci laa ilaaha illa fakkat ci laa ilaaha illa fakkat ndax bu dee jàng mu alquran la déedéet di nga fa jël xam-xam mais xam-xam zulmaani lay doon mooy xam-xam bu lëndëm waaw waaye xam-xam mu nga xamante ni nag dafa jógee foofu fa yàlla da ngay lakkoo laa ilaaha illa nga egg fa yàlla parce que Serigne Touba ne moo ne nabiyu naa xadaa wala xulo man wala ilaaha illa su ngeen wuti xam-xam wuti leen xam-xam bu nga xamante ni laa ilaaha illa moo ko biir parce que laa ilaaha illa moo yegg fa yàlla kon nag kazalika moo tax rek ñuy sàkku laa ilaaha illa ba tey parce que gis nañ si njëriñ bu wër gis nañ tamit fu ñu yëggal kon nag di sant di gërëm billaay wallaay tallaay moo fa ne jaam yàlla moom bu demee ba nga bàyyi laa ilaaha illa rek kon xamal ni kazalika l'islam bi te jotoo ko mën nga am diine bi nag waaye l'islam bi jotoo ko parce que balaa l'islam nga koy jot da nga war a tarbiya ñu tarkiya la ñu tasfiya la Bamba ko wax nga am liimaan am isaan am l'islam billaay wallaay kon nag sang Serigne Saliou Fall moom lañ jox moom lañ jox bu wër ginnaaw bi ñu tarbiyalee tarkiya ñu tasfiya ñu mu def ñun tabee kazalika l'islam liimaan isaan ñu koy sant yàlla rek ñu koy sant yàlla bu wër ñu xamee ni de l'islam mooy baatu laa ilaaha illa mooy baatu laa ilaaha illa kon nag ñu xamee ni képp ku nga xamante ni nag dafa bugg am cër fa yàlla dafay lakkoo laa ilaaha illa mu am cër fa yàlla billaay wallaay talaay parce que cër fa yàlla nag mooy baatu laa ilaaha illa parce que Jibril bi mu doon jaamoo yàlla ci laa ilaaha illa la toogoon laa ilaha illallah boobu noonu la moo wàccoon ba si yenent yàlla Muhammad laa ilaha illallah boobu noonu moo wàccoon ba si saxaaba yu dëgër yooyu noonu parce que dafa demoon ba yàlla tabbal ko seen ruuy mu tabbal ko seen jëmm ji ñu doog a xam nag nit si ñoom parce que li ko dagg nii yow jëmm ak nit ak ruu gis nga ko ak xol loolu lépp bokkul loolu lépp ay dimension la mais nag laa ilaha illallah ngay topp nag moom xamal la loolu billaay wallaay tallaay kon nag su demee ba nga xam loolu ci sa jëmm bopp da ngay xam sa borom mën a koo jaam te doo ko bokkaale waaw lu mu waxoon la rek képp ku nga xamante ni jaamu na ma te bokkaale na ko du ma ko jégal inna allah naka man yàlla laa yakfiru du ma jégal en yusbadu bihi si képp ku ma bokkaale wa yaksiru ma duna zalika mu ne la dinaa la jégal las ba mu des fa bokkaale kon nag bokkaale boobu noonu mooy sirku lëndëm bu nekk ci sa dënd gi loolu la leen war a ne tijji loolu dañ nga mun a janoo sa borom jaamu ko ci kennam parce que laa ilaha illallah yaa ko wax dara amu fi lu dul yàlla kon nag da nga ko war a teg bot parce que ginnaaw bi nga toogee ba nga wax ko sa làmmiñ bi nopp bi dégg na ko kon bët bi tamit da nga war a fexe ba bët bi janoo loolu akazalika mu doog a mot waaye nag noonu la rek wa maa shahidnaa rek illaa bi maa alimnaa képp kuy jullit rek bul kaddoo te lu nga xamante ni yéggoo ci niveau boobu noonu parce que daf lay jural bakkaat waaye jural ngërëmande waaye nag waaw naatoo bil falaa illaa bi ahli laa ilaha illallah la yàlla wax nañ sakku rek xam-xam laa ilaha illallah ngërëmande yàlla tabbi ci ñun waaye nag ginnaaw buñ ko ratee rek mbugal lañ si amee waaye du ngërëmande waaw kon nag akazalika rek waaw ñu wëtti laa ilaha illallah rek yàlla gërëm ñu waaw yàlla gërëm ñu bu wër waaw bu tey waaw
akasa rek waaw dinaa rek alhamdulilahi rabbil alamin sant naa sama ñaari waajur yi sant bu wër suñu borom ginnaaw bu ma tàggatee mu boole ma ak Serigne Saliou Fall sang bi def si man leer def si man xam-xam def si man tarbiya def si man yar def si man liimaan def si man isaan def si man lislaam kon dama koy sant gërëm ko bu wër di santaat sama yaay booy ci yàlla mooy yaa Awa Fall di ko sant bu wër ndax amaan na ndey fa yàlla am na waaye ndey ci àdduna am na billaay wallaay tallaay kon ki nga xamante ni boot na la mu yëgal la ba si déewaan yàlla gi sa yaay la su fekkee ni yaay booy la waaw mooy sa ndey bu yàlla ci wër waaye ki nga xamante ni daf laa boot ci dunia waaye sa way jur ci dunia la waaye nag ñu leen di sant ñu leen di màggal bu wër di leen ne rek lu ñuy dox dinañ ko fonk dinañ ko yor ndax gis nañ njëriñ ba waaw kazalika rek waaw di ko tenkee foofu rek wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk yi ci jeetaay bi yëpp di la jiital ci nuyoo bi Cheikh Modou Niane di la siyaar bu baax sang bi di nuyu ñëpp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw suñu teewal ci jaar bi de li dal ñëpp ci seen sëriñ wala li ëpp ci jaam ci seen sëriñ mooy dégg sëriñ buy woote xam yàlla nga nekk jaam bu réere yàlla nga dem wuy ji ko ci xam yàlla googu mu xamal la yàlla xam yàlla nag gannaaw ba mu amee sàmm kollore ak delloo njukkal ak rafetal sa digganteeg jaam boobu loolu moo waral suñu teewaay ci bésub magal daaru gii ndax kii nga xam ne moo woote bés bi wax dëgg yàlla suñu sang Cheikh Souleymane Niane moo saafonteeg moom ki woote bés bi nag bi mu wootee bés bi sang Cheikh Souleymane Niane ñëw ñu ànd ak moom ci ndigalu sang Cheikh Souleymane Niane kon teewaay bi fii mooy teewaayu ndigal la ci barke bi sang Cheikh Souleymane Niane. mu mel ni jamono ji ñu toll yàlla yi coow li bëri na yàlla yi ban gis-gis nga am ci coow. waaw loolu de sang bi mbir mee ko baaxoo mbir mi moo baaxoo coow ndax wolof day wax naan ku boot bukki xaj baw la loolu rek la waaye du leneen te it yoon moom toujours bu fekkee da ngay xool ci ñi nga xamante ne si nii ñoo juum doo xool ci ñuy jubal doo jóg mukk ci di coow kon la gënoon mooy xool ci ñuy jubal su boobaa booy wax nga mën a wax lu rafet waaye booy xool ci ñi nga xamante ne suñu borom def leen di nattoo wala saytaane di leen di ëpp toujours doole ñuy juum booy xool ci ñooñu di wax ci seen i njuumte yi daanaka doo wax ci yiw bi loolu lu mën a ñàkk la kon loolu li ko waral rek mooy njuumte léeg-léeg dinay am waaye nag yàlla moo bind nit gis nga ko te comme bind def la ngay nit foo ngay juum loolu dina faral nit ki di wax dina faral tax nit ki di wax waaye nag li gënoon daal mooy nga xool ci ñi nga xamante ñoom lu baax lan bëgg lu rafet lan bëgg lu jub lan bëgg lu set lan bëgg lu sell lan bëgg. ñu santaat yàlla bu baax di rafetluwaat laaj boobu laaj bu am solo nga laaj waaw julli du jaamu yàlla loolu Cheikh Moussa moo ko wax waaye it bam ko waxee dégg nañ lam ca teg bam ko waxee ba pare defa ne du man maa ko wax waaye yàlla moo ko wax moo ne xam leen ma ba pare soog maa jaamu soo leen ma xamut mënoo leen maa jaamu kon jaamu yàlla booy julli di woor di asaka di aji makka di def xeetu ibaadaat yi yëpp to xam yàlla amut yàlla du gërëm moo tax mu ne booy julli di woor di nat asaka to tawhid amul ci julli ji amul ci koor gi amul ci asaka gi amul ci aj gi bu ci tawhid amul yàlla gërëmut loolu gis nga ko kon julli du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla asaka du jaamu yàlla yii bi ko Cheikh Moussa waxee dafa ne boo koy def to xamoo yàlla gis nga ko du jaamu yàlla waaye lam ca teg mooy boo xesee xam yàlla nag loo defati rek jëmale ci yàlla jaamu yàlla lay doon ci yow. asalaamaaleykum wa rahmatulah. am na solo sang bi ñu bàyyi la nga tàggatoo. baax na asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal sang bi nga xam moo ñu boole ci mbir mi sang Cheikh Souleymane Niane gannaaw bañ jiitalee nuyoo bi ci moom ak ziar bi ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér mën naa lam ci keppaaru Cheikh Moussa mën koo matal ba mat sëkk te mu ànd koog ñun ak mbooleem njaboot ji salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu sëñ Maodo ñu ngi lay ziar. dafa am leer gom solo leer googu nag képp ku ko laal rek laal nga ko boobaa da ngay sangu ba faw lan ngay sangoo
mooy laa ilaha illallah. laa ilaha illallah boobu nag moom la yàlla jox mbooleem yonenti moom la jox mbooleem ulamaaw pour ñu ñëw xamal ko jaam ñi leeral leen xam-xam boobu mooy xam-xamu laa ilaha illallah. loolu nag mooy leer ga nga xam ne tey jii moo fa nekk moom la ñuy wax leeru rasulillah mooy leer ga nekk ci laa ilaha illallah nga xam ne képp ku ko xam rek jàll nga moom lañ joxoon yonent yi mooy leeru rasulillah. leer googu nag moo nekk leer ga nekk ci secret laa ilaha illallah nga xam ne képp ku ko xam xam nga li nga xam ne moom lañ yónni woon yonent yi ndax yonent yi daa am lu ñu leen yónni liñ leen yónni noonu nag mooy leeru rasulillah nga xam ne képp ku ci jot jàll nga ba faw te dootoo wàcc ndax da ngay bëgg di yéeg rek parce que da ngay jàpp foo xam ne ñëpp fa war a jàpp mooy lan mooy laa ilaha illallah nga xam ne mbooleem yonenti foofu lañ jàpp képp ku sa jàpp nag da yàlla moo lay dooleel boole la ak ay malaakaam ak i nitam ak i jinneem yi nga xam ne tey jii ñooy dund loolu mooy xam-xam boobu noonu loolu nag mooy li nga xam ne mooy xam-xamul rasulillah nga xam ne képp ku ko xam rek yow bokk nga kuréelu yonent yi bokk nga kuréelu xoloma yi bokk nga kuréel yi nga xam ni ñi nga xam ne dañuy dund yàlla dañuy dox ci yàlla. moo war bépp jaam xam yàlla moo war képp koo xam ne tey jii moo wàcc ci kaw suuf ndax yàlla daf ñu wàcc ci kaw suuf ngir ñu xam ko te jaamu ko ndax nit ki moom mënta jaamu yàlla te xamu ko ndax yàlla loolu la wax taxrifuuni qabla ta'buduuni fa in lam taxrifuuni fa kayfa ta'buduuni mu ne xam leen ma njëkk laata ngeen may jaam bu ngeen ma xamul ana naka ngeen may jaamoo kon buñ dawali jaamu gi te xamuñu ndax nit ki tey ji lépp lu muy def rek te xamu ko rek maanaam du ko amal njëriñ moo tax nit ki xam-xam mooy njiitam xam-xam mooy léppam mooy cosaanam ndax cosaan bi xam-xam la te xam-xam bi fu mu jógee yàlla bi mu dajalee ruu yëpp ne leen alastu bi rabbikum xanaa du man maay seen borom ñun ñëpp a tontu ne yow yàlla yow yaa suñu borom keroog la xam-xam am keroog la xam yàlla am keroog la gis yàlla am moo tax nag képp ku ñëw fii naan gisoo. laa ilaha illallah. laa ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom bu daay séréer woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram